ñoo ngi leen di dalal ci yeete bi nga xam ne jataayu xam-xam la buy waxtaan ci mbirum mbay ñoo ngi ci ànd ak sunu partenaire leader di Astol mi indi engrais foliaire yi ak engrais araw yi baax yi gën ci réew mi. maa ngi tudd Mohamed Seck di ingénieur agronome di liggéey fii ci société bi naan Mass Agri. Mass Agri nag am na ñaari magasin benn bi nekk fii ci Ndar croisement Bango beneen ba nekk fële ca Kaolack ca Cœur de Ville. xam ngeen ni ferñeent yi gën a siiw ci engrais yi am fii ci Sénégal mooy engrais yi ni woowe NPK moom ngeen di faral di dégg ci turu azote phosphore potassium mooy xeetu 10 10 20 DAP ak yooyu 9 23 30. tey nag dañu bëgg waxtaanee beneen ferñeent boo xam ni ci groupe bu topp ci yooyu la bokk groupe boobu nag fa la ñuy fekk magnésium calcium soufre magnésium boobu nag lañu bëgg waxtaanee tey. li waral ñu boole leen ci ñaareelu groupe boobu nag du seen ñàkk njëriñ wante li koy soxlaa dafa gën a néew soo koy xaymaak wala di ko méngale ak NPK yi nga xam ne moom lañ njëkkoon tudd. suñuy gën a xóotal sunu njàngat mi sax dinañ gis ay xeetu gàncax yoo xam ne li muy soxla ci ferñeentu phosphore nga xam ne moo baax lool ci reen beeg ak ci màggaayu garab gi noonu lañuy soxlawee magnésium. gàncax gi nag li muy soxla ferñeent boobu tudd magnésium bari na lool li ko waral mooy pàcc yu bare dañuy jëfandikoo ferñeent boobu ngir doxal seen liggéey wante fi mu ëppee doole ci xob bi lañ koy fekk. jàngoon nañu ni ci xobu garab gi am na ndox bu mu fay togg ñu naan ko chlorophylle boobu nag mooy tax xobu gàncax gi am couleur verte te foofu nag la gàncax gi di liggéey boobu ñu naan photosynthèse. suñu fàttaliku photosynthèse mooy gàncax gi soppi bi muy jël leer giy jóge ci naaj bi wala yuy jóge ci ay làmp soppali ko def ko énergie nga xam ne xeetum doole la bi nga xam ne moom lay jël ci liggéeyee lépp lu mu mën a dundalee garab gi. kon nag ndoxum chlorophylle boobu nga xam ni mooy tax xob bi di verte day soxla ferñeentu magnésium ngir mën def liggéey bi. magnésium nag dina dooleel gàncax gi ngir mu sos yeneen xeetu ndox yu ñuy woowee enzyme végétale ay xeetu ndox la yoo xam ni day am njeexital ci garab gi ndax moo koy dimbale ngir mu màgg ak mu sosaat yeneen xeeti ferñeent yuy jëriñ garab gi. ferñeentu magnésium nag day yëngu loolu ndax mën na jóge ci reen bi jaar ci dàtt bi dem ci xob bi ba looloo waral gàncax goo xam ne ñàkk na ferñeent boobu dina feeñ ci xobam yi nga xam ni ñoo gën a màgget. yooyu xob nag seen couleur dina changer dem ci mboq wante couleur mboq boobu noonu dinañ seetlu ni lu mel ni sidditu xob bi day am couleur bu verte. magnésium nag mën nañ ko fekk ci suuf su ne wante seetlu nañ ni suuf soo xam ne pH bi day yokku maanaam lewetaayu suuf si day yokku foofu nag ci lay gën a yomb ngir gàncax gi jëriñoo magnésium ba mu fekk ci suuf si. lii waral nag gàncax gi di ñàkk ferñeent boobu di magnésium mooy mën na ko ñàkk fekk ci suuf si wala lu ko mooy suuf si am nu mu tëddee ba nga xam ni dañ fay fekk yeneen ferñeent lu bare lool lu mel ni calcium potassium wala sodium. li ñu mën a dégg foofu nag mooy suuf soo xam ni dafa saf xorom wala ñu fay fekk lu mel ni ferñeentum calcium ci lu bare wala ferñeentum potassium boobu dina néew loolu wala dina jafe loolu gàncax gi jëlee fa ferñeentum magnésium ku ne day dàq sa morom. loolu nag war na tax léeg-léeg ku ne ci ñun tibb ci suuf si nga xam ne moo ne sa tool yóbbu ko ca laboratoire ñu saytu xool ferñeent bu ne doole ba mu am ci biir suuf si nga xam ni moom la ñuy bay. la ngay jëlee ca laboratoire boobu nag dina la dimbale ngir nga xam ndegam war nga wut ferñeentu magnésium ngir sa suuf ci bi ngay def say engrais am déet. nin koy nattee nag mooy
suuf si war na am lu ëpp 25 ppm ci ferñeentu magnésium. magnésium nag dañ ko fekk ci engrais boobu ñuy wax chaux dolomitique ñu tuddi ko tamit dolomi commencé na amaat ci marché bi fii ci Sénégal wala nag nga fekk que ci sulfate de magnésie moom moo gën a siiw ci Sénégal ci ay saagu 25 kilos lay gën a nekk. kon ci tënk magnésium engrais bu am maanaa la ci mbay mi ndax dina dimbale gàncax yi nga xam ne mi ngi dem ba màgget wala ki nga xam ne bu ndaw la ci dékku naaj bi nga xam ne mi ngi tëbb garab gi. dina tamit dooleel yeneen engrais yi ngir ñu mën a circuler maanaam dox ci biir reen yi sidditu garab gi. dina tamit dooleel yeneen xeetu ferñeent ak yeneen xeetu ndox yoo xam ne am na njeexital ci màggaayu garab gi ak dooleel garab gi ngir jur gi gën a yàgg te gën a rafet. engrais bu am maanaa la jar na bàyyi xel loolu jar na sóoraale ci programme fertilisation bi maanaam indil ko lu toll diggante 25 kilos ba 100 kilos par hectare ci campagne mbayum dër. ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi.